lu ñu wax la ci ay kàddu ni ko dégg ci nopp rek waaye Touba moom lu tax néew fa waaye nag mbalit ma waaw li nga xam ne daa xeetu waajal màggal gi daal wàccaay waaw waaw defar maanaam salubrité bi waaw léegi nag yooyu man sax jàpp naa ne ñun mbalit man fiy génne ñun ci la ñu seeta ñun ñi koy def mbalit mi ñuy dugg di dugg ci biir mbalit meeg ndox mu taq beeg yooyu yëpp di génnaat noonu ci loolu ci la sunu cet nekk ñun ndax Touba set na wecc waaye sëñ bi dañoo bëgg dimbale rek exclusivement ndax Baye Fall yi rek ñoo koy def wala maanaam ndigal li ci ñëpp la yaatu ak nan lañ koy organiser ci Baye Fall yi nag ci lañ ko tàmbalee ndax bi ndigal yi door ca commencement ba wax naa la ko léegi ci la Baye Fall lañ ko dooree waaye jamono ji ñu toll tembe nag yaakaar naa mbalim bi daa concerné mboolem kuy ab murit ak sax ak képp koo xam ne nii da ngay ab seex te aju biir kër Sëñ Tuubaa ndax boo dee seetlu sax am na su mujj yi mujjee def wax nañ ko ci dëgg la ci Baye Fall yi la ndigal li wàcc waaye nag kuy ab murit wala ñuy tudd di la tudd Sëñ Tuubaa ci ak jeex ci liggéey bi ci nga bokk ndeysaan kon mbale mi moom ñëpp la ñeel waaw muy liggéey bu am tawfeex nag boo xam ne liggéey la boo xam ne daal moom pas-pas bu jullit amoon na nga ko yokk waaw ndax am na tawfeex loolu ñun ñii di ci xëy di gont bu xasee yi jib amatul jënn te judul moom fekk matul duñ dem fenn xam nañ bu baax a baax tawfeex gi ci nekk sëriñ bi ñu ko déggal am na lu ñu bëggal kon nag lii itte ji ak passeef bi mooy waxtu wu mburit déggee ndigalul bale boo ne woon ba fongali mi sax dana jaral dagg sa itte ñëw bokk ci liggéey bi ndax loolu mooy tawfeexu mbir mais nan lañ ko structuré dañ ko def daayira mu am jëriñ wala dañ ko def bureau wala loola nan la demee. waaw mbale bi jëriñ ji moom Sëñ Cheikh Abdou Latif la ñëpp xam nañ loolu Sëñ Cheikh Abdou Latif moom mooy jëriñu liggéey mbale bi bu dee kër Cheikh Ibra nag ki fi nekkal Cheikh Ibra la waaye Sëñ Moustapha Fall Mbar daanaka boo dee xool lu ci bëri moo koy coordonné waaw ndax moom mooy jëriñ waaw ak jëriñu Cheikh Fall ku mel ne Sëñ Dame Soda Fall ak ñooñu ñoo ngànk liggéey bi ñoom ñooy soññ mbir ci liggéey bi waaye liggéey la boo xam ne daal moom bu xasee door moom kenn ku nekk boo ñëwee la ca war mooy bokk ca rek ba jaajëf jot nga jot jaajëf maanaam dañ ko wutal périodicité maanaam comme bés sàngam lay tàmbali bés sàngam lay yem benn faram safar waaw at mu ne bu ñu ci tolloo benn faram safar ci lañ koy tàmbali ren jii nag sax jiital nañ ndax avant benn fan bi ci lañ ko tàmbali ngir garab yi doon jëmbat ak yooyu président wa fan waaye benn faram safar lañ koy tàmbali bu ñu ci doxee ñetti fan ñeent bu ko defee mot waaw suñ bi yeewee ñu dem ndeysaan macha allah sëñ Modou Aïda xam naa dinañ dellusiwaat incha allah maanaam dugg ci maanaam yeneen buntu yoo xam ne incha allah dinañ ko waxtaane mu doon jàmbaar doon ku baax doon suñu xarit doon suñu lépp di ñaan rek suñu borom defal la gën gaa kaw ci tawféex ndax moom mi Serigne Modou Aminata Fall lañ ko tuddee mu yar ko def ci moom li ci moom yëpp waaye di siyaare mboolem koo xamante nii rek yàlla dogal na nga bokk xidmatu Maam Seyra Fall sama xarit bopp yi sëñ Sidi Fall sëñ Ousmane Diouf Moussa Kallamulaahi ak gaa yëpp rek